salaamaaleykum sama gars yi maa ngi nuyoo maa ngi ziar mais aussi maa ngi jox njukkal ak cër képp koo xamante ni hip-hopeur nga képp koo xamante ni mélomane nga mais képp koo xamante ni aussi promoteur nga wala rek nga jóg tout simplement di jàppale mouvement hip hop yi ci hip hop boobu laay wax mooy hip hop Galsen bi nga xamante ni moo amoon fii Paris démb macha allah c'était une réussite totale waaw di ngeen xam pourquoi ma ne réussite totale parce que nee naa leen jéem dara rek déjà réussite la ah les gars ils ont essayé ils ont réussi dès le début donc démb ba tey nag coow li nag mel ni nag daa lëmbe coow lu jóg ma ne nag ñooñu di coow il faut dafa jot nag ñu stoppé seen coow li dafa jot joru woon sax ñu leen di jox beaucoup d'importance mais nee naa leen bu wax jotee boo waxul rek booy boo nga jaar fa muuma te man nee naa leen bis bu wax jotee dinaa wax mais nag balaa maa gën a wax mu laal hip hop Galsen surtout nag mu laal loo xamante ni nit ñi koy ñiy jéemal wax ñiy coow c'est-à-dire les critiqueurs ñoom ils ont déjà rien essayé defuñu dara ils ont rien fait pour l'histoire du hip hop Galsen wala sax seen propre vie ñiy wax ñëpp tekkiwuñu dara ci seen àdduna nee naa nag boo tekkiwu dara yow sa bopp mënoo tekki sa nawle dara tekkiwoo dara tekkiloo say nawle dara donc mënoo tekki sa dëkk dara ñi jóg nag di jéem pour tekki seen dëkk dara da ngeen leen war a féliciter encourager leen pousser leen ñu dem yow mi tekkiwul dara nag tëddal nelaw waaw nañ tëdd nelaw ñoom nelaw rek moo leen jik ak wax léegi hip hop Galsen bi nag démb ba tey may gis gars yi di critiquer mais critique je pense que ne ñaar yi ma gën a choqué ñaar yi war a tax ma gën a wax leeral ndax nee naa leen ku xamul di wax ki xam da koy yee ni ko jugal kaay ma wax la ngeen ne salle bi est-ce que fees na waaw salle bi fees na del macha allah fees na parce que lu tax ma leen fees na événement boo xamante ni déjà da nga ko prévoir oon samedi le 15 annulé wuñ ko ba samedi jour J mu des 3 heures avant l'heure initialement prévue ñu soog am koy annulé donc samedi boobu ça n'a pas empêché que les gens ils sont déplacés dem ba ci salle bi ñu ne leen événement bi annulé na je pense que ne loolu rek déjà sac la waaw sac la pourquoi parce que le dimanche bi nga xam te ne dañ ko def événement bi et c'était pas prévu macha allah les gens ils sont déplacés nit yi ñëw nañu ah wane nañu que ni ils sont là pour le hip hop Galsen donc je pense que ni nii sax moo gën parce que événement bi bu ñu ko defoon samedi ba gis nga cat ba ñu bëggoon jiitu moo ñuy fekk si ndax nee naa leen événement bi dafa door rek cat jog ñun ñu daw jiitu ju cat toog xaar ko fa donc bañ fa xaaree cat daf ñu bëggoon yee ñu ni ko déedéet ñun dañuy nelaw waaw événement bi donc nii mu demee nii sax moo gën bu amoon samedi foog naa ni rappeurs yi du leen jik promoteurs yi du leen jik fans yi sax du leen jik ndax day bare coow ndax loo xamante ni jogagul woon sax coow lu jóg mu jóg pare ànd ak coow li di dem dafa doy nag il est temps nag que xaata yi nangu il est temps que ñi meroon kontaan il est temps que ñi bañoon accepté nag wax dëgg yàlla ndax nee naa leen loo bañ buñ la tegalee meew nga ne dafa weex waaw yow bañ nga ne événement bi du am bañ nga ne événement bi du réussir nga bañ ko ba jour ji ñu annulé ko def ko dimanche ba événement ba réussir xanaa nga mën tëdd nelaw nag dalal sa xel te bàyyi coow li ah mais nag ñiy critiquer dama leen di laaj ils ont foutu quoi pour leur peuple parce que ñi si bëri ci ñuy wax du hip-hopeurs yi du fans yi xam nga ñan la ay samba boo yoo xam te ne tekkiwuñu dara defaluñu seen bopp dara bay defal seen ay nawle dara nee naa leen nag boo jariñu sa bopp dara jariñoo sa nawle dara mënoo jariñ sa peuple donc balaa ngaa critiquer jéemal li ñuy jéem déjà jéem ba pare parce que nee naa leen événement bi avant muy am sax c'était déjà une réussite parce que c'est des jeunes yoo xamante ni ñoom ils sont battus corps et âme pour la réussite d'un mouvement loolu rek déjà je pense que ni réussite la ndax ñoom jéem nañu nee naa leen ki jéem moo tane ki tëdd di nelaw di naan aka fen aka du te tekki woo dara waaye doo jéem te ku jéem nga critiquer ko Tafa déjà Ibou doomu Jolof Sénar Vision ESP ak ñu nu àndal wax dëgg yàlla ñoom nag dañ leen war sax sukkuraamal leen fu ma leen gis dinaa sukkuraamal leen ndax dañoo jéem ba pare xaddiwuñu benn yoon je pense que ni am na aussi beneen bu ma wax sànq ma ne ñaar la benn bi mooy est-ce que salle bi fees na beneen bi mooy est-ce que lu tax rappeurs yëpp ñëwuñu je pense que ni maqaama bi ñoom Tafa am ba def dugal artistes yi fii beneen doomu aadama ci àdduna mas ko fee def dans l'histoire de la musique africaine c'est la première fois que des promoteurs ont réussi à faire rentrer des artistes dans un pays européen sans visa ku ko mas a gis na ni ma kaay maa ko gis amul du benn artiste bu mës a dugg ci Europe bi te amoo visa et eux ils ont réussi à faire rentrer des artistes à Paris sans visa donc summi leen chapeau ngeen sukk raamal leen te ne leen bravo les gars
waaw parce que je pense que ni histoire bi ku ngeen di critiquer wala colline wala clasher ça doit être l'ambassade France à Dakar je pense que ni Tafa déjà Ibou doomu Jolof amuñu màqaama di jël ay passeport di ci tamponné visa mënuñu ko ñoom li ñu mën mooy def teg projet ah jël ay dossier jébbal ko ambassade le dernier mot revient à l'ambassadeur du Sénégal de France à Dakar ñoom moom mooy jël décision moom mooy xool visa yi ku ko dal mu jox ko ko te je pense que ni bu refus amee ambassadeur bi la ñu war a wax waaw yàlla dogal na nag visa yi oui on a vu une trentaine de personnes yoo xamante ne déposé nañu visa 10 yi sax amuñu pourquoi on ne peut pas vous le dire l'essentiel en est que promoteurs yi ñoom ils ont pas laissé tomber donc dañoo suivre l'histoire jusqu'au bout mooy que ni ba ñu demee ambassade visa yi am ñu refusé mënoon nañu jël passeport yi dem ni tant pis déedéet mais dañoo nanguwaat seen ay këyit duggaat ci biir dëkk bi dem kër ambassade c'est-à-dire que ni jour bi vol bi waree décoller ba 1h du matin Tafa Dijak Ibou doomu Jolof ak ñu àndal ñoo ngi suivre action bi c'est-à-dire ñu ngi ci kër ambassadeur bi ñu ngi ci ministère de l'intérieur ñu ngi fépp foo xamante ni yaakaar nañ fa bu ñu fa demee artistes yi déplacé wu am seen visa def nañ ko et ils ont réussi parce que pour une fois comme je viens de le dire dans l'histoire de la musique africaine des artistes ont réussi à rentrer en France sans visa et Tafa il a réussi ak ñi mu àndal mooy que dem nañu ba ñu defal leen benn attestation boo xam te ni ils acceptent que les artistes voyagent sans visa. Ok donc léegi faille bi fan la nekk c'est vrai qu'il y a une manque d'organisation on va pas se leurrer on va pas se mentir ñun ñu organiser manqué nañu benn def nañu benn faille bi mooy lan on aurait pu s'attendre à tout ça c'est-à-dire que ni dañoo rafetoon njort ba mu ëpp rafet njort bi mooy dañoo yéex a déposer visa yi te mënoon nañoo jox teel c'est-à-dire 1 mois à l'avance waroon nañu jël passeport yi déposer visa yi comme ça bu refus amee au moins ñu mën a def recours on l'a pas fait on s'excuse et puis ñoo ngi sukk di raam di jéggalu ci bépp artiste boo xamante ne coono dab na la mais je pense que ne coono boobu du artistes yi kese ñoo ko vivre promoteurs yi aussi vivre nañ ko parce que bi coono bi amee bi refus visa yi amee Tafa Dijak ak ñi ñu àndal bàyyiwul leen benn yoon seul ils ont été là avec eux c'est-à-dire que ne ñoo demandoo ambassade ñoo jotandoo passeport yi ñoo demandoo aéroport ñoo wutandoo billet d'avion yi moom Tafa mi nga xamante ne c'est l'organisateur sax moom mënoon naa def neneen c'est-à-dire que ba mu demee ba mu fay mënoon naa jël passeport am il a un passeport qui peut lui permettre de voyager quand il veut il a un billet d'avion mënoon na jël billet d'avion dem voyager mais non il l'a pas fait donc respect frère moom dafa toog ak ñoom ba dernier moment je pense que c'est la première fois ma gis benn promoteur boo xam te ne yow yaa organisé sa événement mais ñëwuloo da nga toog Dakar di xaar ni rappeurs yi tant que parewuñu man du ma dem c'est-à-dire que ni dernier avion bi agsi jour concert bi concert bi commencé à 2h du matin le Tafa agsi ak rappeurs yi nga xam te ne ñoom ñoo desoon Dakar je pense que ne loolu nag mënuñoo wax leneen nag lu dul respect frère respect et puis lu ma gën a neex ci affaire bi mooy malgré difficulté yi malgré failles yi si am malgré coono bi gisoo ci kanamu promoteur yi muy Dijak muy Tafa muy Ibou doomu Jolof gisoo benn yoon ci seen kanam découragement wala fatigue wala waaye j'en ai marre et tout ça ils ont resté là di accompagner rappeurs yi ils ont été là du début à la fin ba nag li nga xamante ne kenn mënu ko muy yàlla rek moo ko mën muy 100% yàlla rek moo ko mën Tafa mënu ko Dijak mënu ko hip-hopeurs yi mënuñu ko noonu ñoom nag def nañu seen maximum li ci des ñu bàyyi kook yàlla parce que dama ni leen Michael Jackson mi dee dem leen ngeen yee ko fa mu tëdd laaj ko ndax ci carrière am li mu rêvé woon yëpp am na ko à 100% Youssou Ndour mi toog Sénégal moom mi nga xamante ni yéen ni moom mooy bàyyi kulli waykat laaj leen Youssou Ndour est-ce que tout ce qu'il a rêvé dans son carrière ou dans sa carrière est-ce qu'il l'a réussi je pense pas qu'il l'a réussi Youssou Ndour laaj leen ko donc je pense que ne boo leen réaliser ngeen réfléchir ngeen xoolaat rek di ngeen bàyyi critique yi mais Sénégal ak critique xanaa ñu gas ko dugal ko ci boo ko gasoon dugal ko sax dañ ne la may ma critiquer dernière critique nga soog maa suul sénégalais yi nañu jéem te bàyyi critiquer nee naa l'ennemi d'un sénégalais c'est le sénégalais lui-même waaw parce que sénégalais bi jéemul te ku jéem ma nga ca kawam di critiquer ñi bañoon nañu nangu ñi feebar nañu dem hôpital ñi dee ñu gas suul leen Hip-Hop Galsen bi ça y est dugg na dans l'histoire waaw dugg na ba pare bii moom xanaa beneen la ñuy waxaat mais bii moom passé na réussir nañ ko on passe à autre chose ñi nag toog Sénégal nag te ba li ma gën a métti ñiy critiquer ñoom ñëpp ñi ngi seen lalu pajaas yi Sénégal tëdd ñoom demuñu Europe ñoom demuñu sax ambassade France mosuñu organiser événement xamuñu luy organiser da ngeen di jóg nag ngeen takk seen géño gi ngeen dem jéem à organiser ndax Tafa lui au moins c'est un jeune et il a essayé mais aussi ma may leen benn
kan ci musique africain bi wala sénégalais bi moo fi mas dugg France ñëw aéroport gendarmerie beeg police bi escorté la ak ay motard ba sa concert amul Tafa il a réussi waaye il a réussi ndax avion bi mujj agsi keroog jour concert bi à 23h ñu ñëw ba fii sans visa ah ils étaient obligés que ministère de l'intérieur bi boole leen ak ay motards yu leen escorté de l'aéroport ba ca salle bañ doon joué dama ne ngeen jéem ta bàyyi wax ji jéem leen ngeen bàyyi wax ji fii nag moom ku fi wax man Feuz Galsen dinaa la tontu na nee naa leen wax bu jog rek tontoo nga ca wax moom du forox waaye tontu moom it du nëb de ku fi wax ak ñu tontu la mais nag balaa ngeen di wax jéem leen ngeen réaliser dara da ngeen di jéem ngeen réaliser dara mais yow jéemoo te ku jéem nga teg critique ci kawam yéen a ngi tëdd rek di nooyal ah jéemu leen tekkiwu leen saram di wax rek critiquer rek la Hip-Hop Galsen à Paris c'était une réussite totale man de personnellement damay féliciter promoteurs yi di Jacques Tafa Ibou Doomu Jolof ESP Sénar Vision ñëpp laay féliciter te di leen wax ni franchement vous êtes des soldats vous avez réussi ce que personne n'a réussi ah de remercier marraine bi qui a fait le déplacement Viviane merci sister merci pour ton soutien je pense que ni bokk nga ci ñi gën a tax événement bi am merci au parrain Youssou Ndour grand frère merci et one love ah di encourager aussi artistes yi ah mooy rappeurs yi mooy képp ku nga xamante ni ñëw nga wala ñu ñëwul aussi ñu ngi leen di masawu je pense que c'était pas le vouloir des artistes ñu ñëw ñoom bàyyi seen ay collègues Sénégal ah c'était pas le vouloir des promoteurs ñu organiser événement am ñu duggul je pense que ni loolu du woon but bi loolu du woon yéene bi donc ñu ñëwul ñi nañu delloo seen xel ci yàlla ñu ñëwul ñi nañu xam ni lii la yàlla tuddoon yàlla moo tuddoon ni événement bi dinañ ci bokk te duñu ñëw am na sax ñu ñëw te jéewuñu parce que am na ñoo xam te ne agsi nañu le lendemain am na ñoo xam te ne ba ñuy agsi concert bi tas na et tout ça je pense que le plus important c'était de participer mais c'est pas de gagner parce que c'est tout un peuple qui gagne réussite mouvement sénégalais bi je pense que bu benn Bouks Sen Kumpa joué na pour ñu nekk Sénégal bu benn Akhlou Brick joué na pour collègue am yi nekk Sénégal ainsi de suite donc ñu ñëw nañu sant yàlla xam ne ñoom aussi teewaluñu fi seen bopp mouvement lañ fi teewal te quand on dit un mouvement famille la donc ñu ñëw famille lañ fi teewal ñu toog Sénégal aussi ñu bañ a mer ñu bañ a xaddi ñu bañ a découragé wu xam ne ñëwuñu mais am nañu lu yónni parce que ñi fi toogoon fi seen tour mouvement la ñu toogal bañ nañ ko ba bu ñuy wax mouvement Hip-Hop Galsen la ñuy wax te Hip-Hop Galsen du benn Bouks bu Sen Kumpa du benn Pepese du benn Ngaaka du benn je sais pas qui c'est un mouvement donc c'est tous des frères c'est tous des soldats yi nga xamante ni réussite événement bi la ñu bëggoon et je pense que vous l'avez tous réussi mes frères et sœurs et puis félicitations bon courage bu leen découragé te bu leen dégg wax nee naa leen kii job ak kii wax mënuñoo bokk payoor kii wax moom day tëdd rek ci pajaas lay tëdd sombi lay naanee ruy lay ndekki peeseg lay lekk bu yeewoo nee naa leen kii job nag moom heure fu mu romb lay dugg lekk waaw ndax mi ngi job mi ngi am salaire donc yéen ak ñiy wax mënu leen bokk classe ah da ngeen di bokk avion rek mais yéen classe d'affaires ngeen di toog ñoom ñu toog ca géttu xarga donc bu leen tontu waxkat yi man Feuz Galsen nag man mi nga xamante ne damaa wax ba waxu ku fi wax rek ma tontu la ah je vous souhaite un bon courage mes frères et sœurs et n'oubliez pas je vous aime trop fort Hip-Hop Galsen is my life one love